waaye soo leen bëggee dégg-dëgg mooy président mooy jàppaate képp ku wax leneen da ngay tappale fi président mooy jàppaate ndax ñun suñu dossier ñun ñëpp le procureur s'est autosaisi ñun kenn plaintuñu tooñ ñu kenn procureur moo autosaisiru woo dig leen demee ngeen wool ma diw ngeen jàppal ma ko ngeen laajal ma ko question nangam ak nangam ñun suñu audition sax da ngay toog et loolu c'est déplorable officier bu lay auditionné poser la question nga répondre mun la may ma mu jug génn woote ñu wax ko yenn question mu ñëwaat dolli ay question nga répondre at mu génnaat rendre compte pour dire que ñun policier bi sax audition nañu je ne sais pas qui entre ndax le ministre directement mooy joxe questions yi parce que les questions wax dëgg yàlla tey na xel wala c'est le commissaire wala c'est le procureur kan la doon woo parce que day génn woote ñëw changé waat formulaire question bi wala mu yokkal la question bu bees nga ree xam li nga xam rek répondre parce que ragaluñu defuñ dara lu yoon tere wax dëgg yàlla ba ñu war ñu mën a jàpp donc procureur mooy jàppaate te procureur bu la jàppee bu la bëggee bàyyi dalay bàyyi na procureur c'est responsabilité ministre de la justice la nekk moo yor tutelam bu ko nee jàppal ma diw da koy jàpp bu ko nee bàyyil ma diw day bàyyi foofu la gars yi toll fii y a aucun deal waxi tappale kese la gars yi def ñun nous étions à Cap Manuel maag Diomaye chaque jour ñoo doon toog chaque jour que Dieu fait la bu ñu yeewoo ndékki dañuy toog commencé wax ci dëkk bi di wax ci dëkk bi di wax ci régime bi di wax ci Macky di wax ci lépp ba guddi donc dile wuñu signé wuñu dañoo toog ñu fekk yu nañu am ngeen liberté provisoire génn leen man naru moon sax génn dañ ma forcé ne ma noo génnal parce que sinon dafay ñaaw parce que ku bañ a génn prison ñam sañ nañu woo ay takk der ñëw génne la par force loolu war ñu ko def kilifa di ko toroxal mais j'étais pas d'accord pour génn parce que man génn pourquoi war naa génn bu yàgg di bañ ma génnee ils doivent assumer seen acte donc ñun on n'a pas traité on n'a pas négocié amuñu temps boobu ak Macky Sall donc nii la demee ñu bàyyi ñu sans aucune raison ñun nag jëlañ décision attaquer cette détention illégale là la détention illégale la on va l'attaquer au niveau de la Chambre africaine des droits de l'homme on l'attaque au niveau de la CEDEAO on va l'attaquer au niveau de Genève le procureur si boobu on va l'attaquer partout si àdduna bi ndax li muy def du yoon c'est quelqu'un qui doit veiller à faire respecter la loi il ne doit pas violer la loi am ci moom et malheureusement on a placé le parquet sous un régime d'irresponsabilité maanaam lu mu mënti def moo tey dal da ko ci fekk et lii c'est pas normal ñun dañoo gëm ne suñu justice bii dafa feebar les magistrats se conçoivent comme ay demi-dieux wala ay dieux sax un magistrat mooy lan c'est un fonctionnaire u état Sénégal la bi xam ne état Sénégal moo ko jàngal di ko fay chaque weer il doit être soumis à la loi mu ne président moo gën a garaaw magistrat xanaa te président sax on a créé une juridiction mu wax la HCJ bi xam ne war na mën a atte les délits wala les crimes yu président def moo ko les ministres léegi pourquoi magistrat am koy war ko atte quand magistrat sait que lii du dëgg mu sosal la magistrat bu ñëw taxaw xool la ne kii kat fekk nañ ci moom ñaari kilo yamba téele moo kaso ba muy wax di yóbbu la mandat de dépôt gisul ñaari kilo yamba yooyu mu dugal xale bi kaso xale bi toog fa 4 ans ñu génnee xale bi yóbbu ko jugement bañ ko jugé ñu ne yamba sax amul woon waaye léegi policier bi tapé PV ne man jàpp naa ñaari kilo yamba te joxewul ñaari yamba mais il est responsable kii il a fait du faux et dafa fen kooku yoon dafa dal ci kawam procureur bi la jàpp yóbbu la mandat de dépôt 4 ans yooyu yoon dafa dal ci kawam ñun dañoo gëm ni Sénégal bi ñu bëgg tabax c'est un Sénégal bi nga xam ne tout le monde sera responsable devant la loi est faite pour tout le monde amul kenn ku nga xam ne la loi dafa nekk ci suuf ngay def lu la neex comme li am Sénégal te lii dund bi ñu ko dund ba tax ñu xam ko liggéey la bi xam fas yéene ko def incha allah te njort nañ ni Sénégal bi ñu war a tabax ji si ay weer yu néew Sénégal boobu dina bàyyi xel cette magistrature là bi nga xam ne wax dëgg yàlla jafe-jafe la ñun on voit sax un conseil supérieur bi nga xam ne mais de magistrat kese c'est une corporation bi nga xam ne à part pourtant la justice dooy magistrat kese la justice greffier yi sañu bokk avocat yi sañu bokk huissier justice yi sañu bokk commissaire priseur et cetera donc ñun on attend benn conseil supérieur de la justice bi nga xam ne acteur justice bi yëpp ñoo fay tase magistrat yi moomuñu dëkk bi il faut tamit mu leer moomuñu dëkk bi donc mun ñu def lu leen neex ko ne dara ba leen ci fekk donc ci noonu dañ ma bàyyee ma génn am lu ma metti nag xam ne quand des personnes ont la possibilité de toog seen ay bureau di faux avec la liberté des gens man ci 2 ans yi passé li ma nekk ci biti 2 ans 4 mois la def ci biti maanaam j'ai fait 18 mois de détention ci 2 ans yi passé dara warlu ko lu may bëgg ma bloquer dans un agenda politique bu ma taxawal première arrestation bi dama doon préparer pour dem législative avril 2022 ñu jàpp dóor ma ci kaso bi pour diffamation ci quelqu'un bi nga xam ne nee na daf ko diffamé moom dafa maa saaga muy Djibril War
daa taxaw télé ne ma su ma la jàppee naa la def ñuy def jigéen wax gënu koo ñaaw ci ki nga xam ne c'est un représentant du peuple. il m'a insulté en direct man porté ma ko plainte parce que jàppee wu ma ko nawle man c'est que justice bi laa gëm ni du ñu jox raison ñun. justice bi daf fi nekkal ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi moo tax gisuma lu tax may porter plainte même plainte yi may waajal contre le chef de l'État du Sénégal du ma ko def Sénégal parce que Sénégal xam naa ne je n'aurai aucune chance devant cet État là.